leen di kontaanee bu baax a baax et bienvenue dans votre journal des faits divers xalaas ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane donc c'est tous les jours Bane moom chaque jour moom la ñuy toog di ko xaar kenn xamul ci lu muy nekk kenn du xam ci lan la yëngu Bane ñu ngi lay ziar Abdoulaye Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi lay bëggee sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax di la ziar. ziar Mouhamed Ndiaye di bëggee gars yi non ñetti xob la de beneen xob bal ok waaw di ziar ñëpp rek ñi ci réew mi ñi ci bitim réew di ñaanal ñëpp jàmm yàlla ñëpp am jàmm. waaw ku ne amin yàlla na nga am jàmm ku ne wul amin yàlla na nga am jàmm. ñëpp am jàmm. na xool yi féex. may yàlla may ñu sutura. waaw kuy ñaan na nga ñaan sutura ak jàmm. ak wér-gu-yaram. na ko ñëpp am. waaw Ndiaye. ngeen def Ndiaye. sant borom jamono bu baax a baax Ababacar maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. maa ngi nuyu El Hadji Mamadou Ndoye Bane maa ngi nuyu waa Sénégal gi yëpp. di leen sant di leen gërëm bu baax a baax. ayca noonu baax na Bane. waaw fan la ñu jëm. ndax fi ñu jëm. Bane Sadio Mané moo jël coupe du monde des clubs. moo jël lépp. dama déggul nga wax ci kat. non lu ma ci wax. da nga sonn waaw non Sadio jël lépp ñu jox ko moo jël lépp. ñu jox ko bañ ko jox moo jël lépp car macha allah. yàlla na yàgg jël lépp. moo jël lépp Sadio Mané moo jël lépp. Aliou Cissé moo jël lépp. Aliou moom jëlul dara moom. kan Aliou Cissé c'est le meilleur entraîneur. li mu fi gagné amul benn entraîneur bu ko fi gagné. li mu gagné fi mu toll fi mu yóbbu équipe nationale. amul benn entraîneur bu sénégalais bu ko fa mos a yóbbu. beneen bi mooy li mu am ci ay résultats amul benn entraîneur Afrique bu ko fi am. ci ay match yu mu gagné ak yooyu. mais lan la jël yow. il est le meilleur. mais lan la jël. kan Aliou Cissé. man mën ngaa jël te duñ la jox. te du Sadio ngi nii jël ballon d'or bi te kenn jox. waaw xalaas bi njëkk lu mu wax. xam nga lu Aliou Cissé jël. waaw jël géew gi tey ci Dakar gi. kan ci loolu daal jël na ko moom bu dee leneen nag. Aliou Cissé de soo demee coupe du monde moo tax. soo demee finale coupe d'Afrique moo tax. mais Bruno Metsu yóbbu nañu ko. waaw léegi après Aliou Cissé yóbbu nañu coupe Bruno Metsu du sénégalais bu yóbbu équipe nationale coupe du monde musta am. waaw loolu am na moom. waaw kon jeex na. foofu yëpp Aliou Cissé yóbbu leen fa de. lanti foofu yëpp Aliou Cissé yóbbu leen fa. ku leen fa yóbbu Zori yi fa yóbbu seen. waaw ku dugal Zori. ñu dem ci xalaas bi. yow duñu mës a juboo. mais il est le meilleur. kooku sa xalaat la. li mu def ab tubaab da ko fee mus a def. waaye Bane ñu dem ci xalaas yi démb di am na lu ñu commencé woon te yeggale wuñ ko. non ndaw sa ca sant Mané. waaw ndaw sa ak jëkk ndaw soo su baax na trop. say góor tàggoog moom am moom doom mu nekk ci tolof yow nga am jëkkër sa jëkkër bàyyi la nga koy toppatoo ba koy wëral ay mbokkam ndaw soosu wàliwu la royukaay la de waaw xaw ma bu dee ni mu ko waxee noonu la demee daal waaw def na jëf ju rafet te bu mu ci tàyyi na xool ci doom ji nga xam ne moom la ñu séq na ko dimbale ba mu gis ay mbokkam parce que tey bu fekkente ne waa ji yàlla daf koo moom ci feebar bi mu dee ca c'est vrai que mbokk yi dinañu ñàkk waaye moom mi nga xamante ne ji ay doomam dootuñu gisati wala doomam du gisati baayam dana ci sonn voilà donc lim ci nekk na ci góorgóorlu rek na ci góorgóorlu rek Ndiaye Bane Ndiaye déglul lii Mamadou Mohamed Ndiaye Mamadou Ndoye Bane bilay ana passepartout wol ma abba Mamadou Mohamed Ndiaye Mamadou Ndoye Bane ana passepartout wol ma abba yéen de waxul leen ngir tiital ndaw réew mi yéen de waxul leen ngir yàqal ndaw réew mi waaye da ngeen di wax ngir yee ndaw réew mi yéen di ñaanal leen ñun war nañoo Mamadou Mohamed Ndiaye Mamadou Ndoye Bane ana passepartout wol ma abba saa yu na fer jotee jàpp 10 heures foo dem ci biir réew mi yéen la ñuy béggee Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane ñaari Mamadou yi bégal ndaw réew mi. voilà kii moom lay waaj a produire mu concurrencer gars yi. bul yàq sa xaalis de. waaw moom lay noonu ma ni bu fa yàq sa xaalis de fii. c'est que yow Bane bàyyi ma waa ji yabuñu de yow mi yaayab Sénégal. waaw yow mi nit ñi toog di xaar xalaas. waaw nee na Bane nee na day yee Sénégalais yi pour ñu yeewu ñu sawar. moo tax gars yi ñii dama bëgg gars yi yëngu yeewu quoi. kii moo yeewagul ba yeete. c'est le futur roi di mbalax. kii di way di nelaw. waaw léegi man dama génnee ci way wi. kii c'est le futur roi di mbalax. fi ma def moo neexul. foofu la dugal.
ban yow lii noo ñu ko mën a tegalee ci rajo Daf bi maa nii sewal. voilà mais mooy lii laa ci bëggoon. xoolal ki dafa maa sewal Mamadou Mohamed Ndiaye Mamadou Ndoye Bane wool ma passe partout bul fàtte Aba kon man daf maa dara naroon a fàtte. naa xamoo sama yaay ki ne laam loolu laa ko mere lan la daa way Pape Cheikh te boolewu ma ci xoolal loolu maire bi du ma ko nuyu kon xanaa xamoo nangu loo loolu def waa yëmbal dafa woy ba woyoo jeex mu ne yëmbal bàyyi loolu wallaahi dafa woy ba mu jeex mu yuuxu yëmbal daal di wayoo jeex mbaa ay Pikine rek moom ne Pikine rek la daan way. foofu la yàgg dafa yàgg Pikine ak Guédiawaye jaar passe tal fay daal dafay jël benn temps bu yàgg xam naa woy waa jeex rek mu fàttali ko ñu ne yëmbal way wa jeex Ndiaye soo demee aéroport waaw am ko la yóbbantey bagage di nga ko joxa di nga ko jëlee yóbbu yaa ngi dem Paris dénk lab saak nii la soo demee sama benn frère dina ko jël si bu tudd Laye Diop jox lab saak. la ilaha illallah ñu bare ngi tëdd ci kaso bi loolu leen fa tëral jóge bitim réew di ñëw ñu yónnee leen ñu wàcc aéroport ñu jàpp leen parce que la ca saak bu gis ñu ko ndaw si wala di dem ñu jox leen ñu yóbbu ñu wàcc aéroport ñu jàpp leen daa am sénégalaise bu nekk Jakarta ñu tëj ko fa 11 ans allahu akbar looloo ko dal waaw ab saak lañ ko la ko benn nigérien la xaw ma jox ni ko sama frère dina ko jël si ndekete jox ko ay potu tamaate ki géej ndeke potu tamaate ya fa la bagage ya ne drogue bi waaw déglul Ndiaye. xale bu jigéen bu ñu jàpp fii moom mu ngi tudd Ami Dieng 33 ans la am moom mu ngi jógee Sénégal le 19 février 2019 la départ Sénégal pour ñëw Jakarta waaye bu mu ñëw Jakarta dafa am ko jox yóbbante benn sac la ko jox waa ji dafa xamante ak moom Ami dafa doon liggéey ci benn restaurant la doon liggéey foofu la xamante ak benn Nigérien léegi xam nga xamante Sénégal moom bu gisee gan moom da koy teral bu baax jàpp ko comme mbokkam léegi ci la ko ne moom dafa war a ñëw Indonésie pour jënd yëre parce que dafa doon jënd yëre Sénégal foofu di jaay ndànka léegi ñu neen ko yëre Jakarta la gën a yomb léegi mu naroon ñëw fii pour jënd yëre mu wax kooku man damaa war a voyager léegi kooku ne ko man de am naa suma rakk bu nekk Jakarta sax xam naa ne su ma yëgee bi ngay dem dinaa la jox yóbbante nga joxal ma ko mu daal di départ bu mu ñëwee ba aéroport waa ji woo ko mu ne ma xaar ma de dinaa yónnee yóbbante bi de loo yàkkamti xaar ma moom dem na ba arrêté ba pare mu ne demoon na sax ba policier di ko naa ne waaw yow kaay ñu dem yow rek la ñuy xaar kooku di ko yow mu naa ne waa ji léegi mu agsi moom sa ñëwut dafa yónnee yóbbante bi léegi yóbbante bi mu ko yónnee Ami lan la fekk ci biir ay confumé ak yeneen affaire ay jéjje ak yeneen affaire la fekkoon ci biir ak ay pot tomate léegi de pot tomate yooyu moo am drogue dañ ko dugal ba pare ñu encastré comme pot tomate bu bees yow boo ko gisee doo ko teg lii am na lu fa nekk li nga xam ne bokkut ak tomate moom xelam demul ci yooyu sax parce que xamul lu mel noonu léegi yàlla def mu départ ñëw ba Jakarta fii bu mu ñëwee ba Jakarta policier téye ko buñ ko téyee ñu vérifier bagage am waaye ñoom sakam la ñu gën a soupçonné sac bi mu ne dañ ko vérifier ñetti yoon dañuy génne yëre yi dugalaat ba ñetti yoon léegi bu ñu ubbee sac bi nga xam ne boobu moo am confumé ñu ne fii jën la ñu tëjaat ko waaye après dañu ñëw ubbiwaat sac bi nga xam ne boobu moo am confumé buñ ko ubbee ñu gis foofu pot tomate yi tomate benn bu 2 kilos ak 6 yi nga xam ne 1 kilo la léegi ci lañ ko laaj léegi pot yi lan moo fa nekk mu ne tomate moo fa nekk ñu ne ko yaa ko moom mu ne déedéet li yóbbante la moom ma ko bor moom dina ko ñëw jël si fii ci aéroport ñu ne bor moom dina ñëw ñu ne ko mu ne waaw ñu laajaat ko ñu ne yow moomoo lii mu ne moom ma ko man suma sac bii laa moom suma yëre fu mu nekk man loolu rek laa moom léegi bu ñu génnee ak moom ñu ne wool waa ji mu ñëw jël ko bu mu woowee waa ji la tamit def waa ji ñëw pour jël sac bi bu mu ñëwee policier bàyyi ko mu taxaw moom kenn waa ji mu ñëwee jël sac bi pour tourner pour dem rek policier ci lañ ko song jàpp ko foofu mënote ko yóbbu ko waa ji moom jàpp nañ ko ci nga xam ne moom lañ ko ne pour mu jox ko bagage bi moom jàpp nañ ko léegi Ami moom tamit jàpp nañ ko ñun yëguñu loolu parce que moom depuis février 2019 ba léegi nii ñun ci lañ soog a yëg loolu léegi lan moo taxoon ñu yëg loolu tamit dafa am benn Gambien jigéen tan bu ñu jàppa ci lu mel noonu moom Gambie la jógee léegi gars yi bu ñu jàppee nit état autorité Indonésie dañuy yónnee seen ambassade message léegi ñoom bu ñu yónnee Gambie moom mu tontu leen léegi mu wootee président ressortissant Gambie bu nekk fii mu ne am na benn jigéen bu ñu jàpp foofu ci problème lii ak lii mais bëgg naa ngeen def lépp ngeen dem seeti ko pour ñu mën a xam naka la léegi ñoom bu ñu demee pour seeti kooku ne la am na benn sénégalaise bi nekk fii tamit
léegi bu ñu ñëwee ci lañ ma ko wax man ci laa soog a yëg loolu bi ma yëgee loolu ma bind sunu autorités yi mooy ñu nekk Japon sunu ambassade bi nekk Japon ma yónni leen message yónni naa message 1 semaine 2 semaines dégguñ tontuñu ma yónniwaat message tontuñu ma wootee foofu téléphone tey laa wootee téléphone le 23 tey le 23 laa wootee foofu décembre téléphone ma jot consul bi Diallo Lassane ma waxtaan ak moom ma expliqué ko lépp xam nga rek même bu dee yëg nañ ko dañuy noppi waaye mu ne ma dinañ ci dox. madame la ministre bi nga xam ne Ndoye mi nekk ci diaspora bi na yëg affaire bi pour ñu mën a jàppale ndaw si nekk fii parce que fu mu ne dañ ko condamné 11 ans prison nit ki nga xam ne moom innocent la mu ne papam gaañu na yaayam moo fa nekk yaayam fu mu ne ni yaramam neexut yaayam wax na ko ni moom jàpp nañ ko mais fu mu ne nii ñemoo ko wax ni ki moom dañ ko tëj 11 ans parce que dafa ragal bu ko waxee yaayam feebaram gën a yokk. Jotali autorités yi nekk Sénégal pour ñu mën a jàppale xale bi pour mu mën a jógee fii man la Souleymane Badji bi nekk Jakarta ñun ñëpp ñoo ko moom affaire bi dafa daw yaram parce que man keroog bu ma demee pour seeti ko damaa mujjee jooy sax parce que dafa jooy ma jooy parce que lan la xale bi nga xam ne xale bu ndaw xamul dara ñu tëj ko 11 ans wallahi loolu dafa doy waaru looloo tax ma ñëw pour yëgal leen ko nañu jàppalante bu baax. mbir maa ngoog Ndiaye. boo déggee ki nga xam ni day nekk nit ku am jom. waaw xoolal fi ñuy dem fu ne di fa wuti ci fu ne ci àdduna bi. waaw Jakarta la ci problème xaw ma ndax li waa ji wax am na wala amul mais lii moom c'est triste. waaw lii moom doy na waar waa ji dem na ba gis ndaw si seeti na ko et tout moom mi ngi ciy doxi tànk jéego waaye 11 ans lañ tëj foofu ndaw si sénégalaise la daal xaw ma ndax autorités yi mën nañ ci dara lañ ci mën pour indi ko fii dara lañ ci mën pour mu tëdd si fii. déedéet waaw. du may sax bëgg du dugg ci am na benn xale bu jigéen bu dëkk Guinée. da doon ñëw di dem Guinée def escale ñu yóbbante ko ay DVD. waaw bi mu ñëwee ñu jàpp ko aéroport Dakar ubbi DVD yi fekk ci drogue. waaw 10 ans def na ko ci kasoy Sénégal yi. ba mu demee seen ambassade di sàkku pour ñu yóbbu ko dana ma munta nekk. xam nga luñ ci mën. waaw bon c'est que nag yàlla moom mooy def lu nekk. ndekam xale bu jigéen bi ñuy accusé ne dafa faat benn nit Arabie Saoudite ñu ne téye ko fa waroon ko appliquer ci kawam peine de mort téye ko fa. ça veut dire que yàlla du bind mukk ci fukk. ray ci juróom-ñeent. bu fekkee yàlla tudd na ne dinañ ko indiwaat fii wala sax ñu seetal ko acquitté ko parce que aussi dañuy def enquête. xam nga dañuy def enquête am na benn doomu France je pense Michael Blanc la tudd su ma juumul. jàppoon nañ ko ci loolu ay 99 2000 côté yooyu. 14 ans et demi def na ko wala 14 ans yu teg def na ko ca kaso ba. mais moom dañ koo jàppoon ak 3 cocaïne xaw ma lan ak 3 kilos yu mel noonu. mais fukki at ak ñeent xam nga Indonésie. mooy réew moo xam ne duñ caaxaanee loolu. Indonésie waaw. bien vrai que. trafic ba moom ma nga fa mel ne tulleeg mal. moo tax duñ ci jaaxal. liñ ci mën a jànge mooy bagage yoo enregistré wul sa kër. moomoo ko. bul ko jàllale aéroport. yóbbaaleel mag yooyu yëpp. même boo taxawee bay embarqué sa yaay ñëw ne la yóbbaaleel ma lii ne ko jëluma. wóorul de. nit ñi ki nga gën a wóolu moo lay sànq. man de ci aéroport bii la ma dal man aéroport bu bees bii ma enregistré ba pare parce que dama doon dem aw ma ay bagage yenn yu bari sama xarit sama koo xam ni pas xarit mais sama waaye la on se connaît may dem mu ne ma comme amoo benn bagage boo tee amee am teel ma bii mais policier bi taxaw ci buntu aéroport bi moo mu ne ma kaay mu ne ma bul laal sac bii ma ne ko mu ne ma bokk leen ndey ak baay indiwoo ko sa kër xamoo lu ci ne bàyyi leen kii dama ko wóolu ak sama xarit la bul ci kanam waa ji kooku sax daa baax. waa ji teewaat sac policier bi waaw moo ma ne yow nit ñi dañ la xam bul laal sac bii ma ne ko kii sama mu ne ma bokk leen ndey ak baay wax nga dëgg de. sérieux ci kanam waa ji après waa ji jëlaat sac di bi faral di wax du sax ci avion yi fépp tukki bu mu mën di doon bagage boo moomul bu ko transporter parce que fii alkaati Sénégal yii du ñu caaxaanee drogue jàpp nañ la dañ lay dugal nga toog ci kaso bi ñu lijjanti ko ba mu leer te baan wax naa la fii nee naa la ki nga gën a wóolu mooy seet num la sànke àdduna ki nga dénk sa kaaf mooy jurgóotoo say dunq te Ndiaye en tout cas daal li ma ci bëgg mooy dinañ ko bàyyam duñ ko bàyyi état wu Sénégal na jéem a xool lu mu peut-être xëy na chance bi mu am mooy
xaw ma coopéré na xaw ma mais policiers yi. waaw wooloo nañ ko ki ko moom. waaw ba mu jël ko ñu am nañ seen suspect. voilà waaye nag léeg-léeg dafa am lu ciy laxasu ndax léeg-léeg dafa am ñoo xam ne dañ koy def xam li ci nekk dëgg. waaw ñu jàppale ñu ne xam noonu la am du noonu. voilà mais moom ñoom danañ ci enquête. waaw ambassadeur baag ñooñu. léegi moom nee na bëggut a woo yaayam. waaw nañ ci non yaay ji yëg na affaire bi. yaay ji yëg na affaire bi mais daal état bi suñ ko mënoon a jàppale daal indi ko fii mu tëddee kaso fii ci Sénégal gii. xam nga rek jigéen la. ñaata étranger ñoo nekk ci kaso yi. waaw nañ jéem rek parce que dem naa di découvrir tribunal xaw ma ay cour d'assises da xaw ma. waaw waa ji tubaab la du ma wax ba nationalité la mais bi ñu ko dóoree peine bi. waaw da doon waxtu ci biir salle bi. waaw mais nañ jéem da doon waxtu ci biir salle bi tu jigéen la étrangère la nit ku weex la mais bi ñu ko dóoree peine bi da doon waxtu ci biir salle mu leer na kii moom yanu nay dàllam. waaw mais Ndiaye nañ jéem rek même su leen ko bañalee nañ jéem rek ñu xam ne jéem nañ ko indi Sénégal pour mu tëddee peine fii moo gën a sedd. da nga naan kay. waaw bu dee deful dara. waaw yàlla na ko enquête bi setal. amiin loolu rek nga ko mën a ñaanal. amiin Ndiaye. ban Ndiaye de ci Sénégal waa juma dafa am benn dëkk bu nekk fii ci boori Mbour su avant ngay dugg Mbour dëkk bi ngay mujjee jot nu mu tudd xam naan waaye kii dina ko wax ca buntu jumaa ja la waa jumaa ja xëy si ñëw fekk fa mbaam mu ñu rey luqi bët ya yóbbu nopp ya mbaam déglul imam bi. man la imam juma bi fii ci campement Ngeex wax sooy dugg campement rentrée Mbour juma bi ci Alton bi man maa nekk foofu guddi jeudi jëm vendredi dañuy yeew fekk ñu rey benn mbaam fii ci buntu juma bi net la tëdd ñuy loqati ñaari bët yi dindi benn nopp bi dañ ko mujj dirine ba ci côté gauche bi ñu lakk ko foofu waaye xam naa ñiy def mystique sacrifice ñoo koy def ñu digal leen ko ay ndigal la man maay imam juma bi maa ngi tudd Mamadou Ba man maay imam juma bi dañu fekk mbaam bi ñu rey ko juste ci buntu bi ñu teral ko ci te dara xoosul ci moom oto mbokk ko dara jotu ko xam naa dañ ko poisonné dañ ko poisonné mu tëdd dee foofu ñu dagg benn nopp bi mu ñu loqati ñaari bët yóbbu ko ñaax nit ñi ñu bàyyi def mbon ba ci néegu yàlla mbon ba ci buntu juma garaaw na trop man maay imam bi xam naa gaañ ak seen sacrifice ak seen i ndigal la ñuy def xam léeg-léeg gaañ dañ leen di digal dara wutal mbaam nga rey ko ci buntu juma dindi nopp yi di indil ma bët yi soo ma indilee nopp bi daañ la dégg fépp ci monde bi soo ma indilee bët yi ñëpp daañ la xool bàyyi la xel loo digle ñu def ko loo tere ñu bàyyi ko yooyu yëpp ay ndigalu mystique la. naa la jox Baye Fall bi nga xamante ni bokk na ci ay magu koñ bi lañu te borom baax lañu te ñoom ñoo lakk mbaam mi ñoo ko diri si buntu jumaa ji dindi ko foofu ñu bari dañ ko ragaloon laal sax mais kii moom borom baax la bokk na ci ñi ko lakk ak ñi ko fi jëlee incha allah. ñun de loolu moo ñu jaaxal ñun daal en tout cas loolu jaaxal nañu de. doomu aadama mën a ñëw ba ci buntu jumaa nga mën a jël mbaam dagg luqi bët yi dagg nopp ak siiñ non loolu ku néeg rek a mën loolu waaye nag ku xoolul yàlla moom non mooy def loolu lu toll ni jumaa nga ñëw mën a ñëw def loolu non kooku déedéet luqi bët yi dagg nopp ak siiñ loolu moom jaaxal na. xalaas. ay sacrifice de nuyu lañ koy defee. ñetti dili la def de ñaar rey borom bakkan reye ko ci buntu néegu yàlla ñaari déli la def de mais li ma leen di wax rek gis nga ñaar yi bon ñett yi ku ciy def bokk ki ko moom yàlla moom lépp d'accord na mais kuy wax lu jaaduwul ci alquranul karim bokk yàlla sunu borom moo ko kuy def naka su dul noonu ci juma wala jàkk bokk yàlla sunu borom kuy def leneen ci doomu aadama bokk yàlla sunu borom man de damaa yéemu man de bi ma imaam bi wooyee ñuy man daal man Njaay damaa yéemu ci buntu jumaa ja baan mbaa xam nga ña fa rey mbaam maag mbaam ma ñoom ñëpp ay ñoo yem ay mbaam lan baan mbaa xam nga ni nit ñi ay yëfi àddu waaw ña rey mbaam maag mbaam mbaa yem de baan xam nga ni nit ñi alalu àdduna ak àdduna da leen a jaral lu ne luqi bët yi yóbbu nopp ya xoolal nam def moo gën a doon mbaam ne ko noppi mbaam de kuñ ci defal gàllaaj doo dégg te ku ko jàppoon bëgg ko def ni mu def mbaam mi mu coow li ni kur doomu aadama la aussi nit su dee doomu aadama nag su dee doomu aadama day def yi fi doomu aadama man su ma ko jàppoon man su ma nekkoon ministre de l'intérieur ñu jàpp waaj dama koy def ni def c'est que problème mooy non amul benn wax la benn affaire am na fii ci réew mi borom mi bayra yoo xamante ne ji lundi seen bayra ba noppi nit ci la bokk noppi nit noppi nit pour la indi seen bayra bi waaw noppi nit ci la bokk lan lañ koy def c'est que Ndiaye man secret lay bañ a sulli parce que ñi lay wax après bu ñu xamee ne yaa ngi wax duñ la wóolu Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye dama waroon a def conseiller technique Aly Ngouille Ndiaye ministre pour lan pour nga jàpp nit ñi di leen takk ak di leen waa déet loo koy conseillé yi mel nii ku ko def waaw su la jàppee maanaam dañ lay def li nga def mais yaa bon yow